WPAT. programme bi ki leen koy indil mooy Omar Moustapha di si ànd ak Cheikh Mbacke Sakho fii ci WPAT 9:30 AM. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy Dencig Réer di ko ànd ak Cheikh Mbacke Sakho. di leen fàttali toujours internat moderne bu am solo bi nga xam ne mi ngi foofu si Mamel te Cheikh Mbacke Sakho jiite ko. di leen wax ne rek am nañu ay programme yu am solo képp ku nga xam ne da nga am sa doom yaa xam nga nekk si diaspora bi wala nga nekk Sénégal foo munti nekk am nañu foofu ay programme yu am solo ñu ngi fay jàngale alxuraan bu sell ak franco arabe dinañu jàngale anglais foofu aussi ak te am nañu ay schedule yu am solo yoo xam ne boo bëggee sa doom nekk foofu mën na nekk. boo bëggee sa doom di jàng tamit di wàcc mën na nekk bu fekkee ne tamit da nga bëgg muy yendu aussi tamit mën na nekk seen numéro téléphone bi nekk 77 369 00 00 77 369 00 00 bu ngeen wootee si numéro boobu di ngeen mën a jot bépp info bu ngeen xam ne rek soxla ngeen ko te mu jëm foofu ci internat boobu nga xam ne macha allah internat bu am solo la. te conditions yi tamit yi nga xam ne foofu la xale yi di nekk tamit masala am na solo trop di leen di fàttali rek toujours ñëpp képp ku nga xam ne da nga am lépp looy laaj lu jëm ci sa wàllu diine nga xam képp koo koy mënti laaj bu la waxee ba pare na nga ko laaj loolu fan la nekk ci alxuraan fan la ko sunu borom bi tabaraka wa taala wax ci ban soraat la nekk ci wala ci ban verse la nekk bu ko defee ñu bañ leen tegal rek loo xam ne dañu koy teg ci ay xadis wala ñu koy teg ci ay imam bu mu mënti doon te fekk na loolu bokkul ak li nga xam ne lu sunu borom bi tabaraka wa taala wax la ci alxuraan ñu leen koy fàttali di ko fàttali sunu bopp. Cheikh Mbacke Sakho asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok macha allah waaleykum salaam Omar Moustapha maa ngi lay nuyu bu baax di rafetlu bu baax lépp di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi déglu waxtaan wi te di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dinañ ko déglu incha allah di rafetlu bu baax taxawaay bi di rafetlu bu baax kàddu yi di rafetlu lépp macha allah jërëjëf asalaamaaleykum. jërëjëf Cheikh ñu ngi lay delloo sant bi di la wax ne yow Cheikh daal ni ma koy wax toujours rek yaa xam li nga bëgg yàlla na la ko suñu borom bi tabaraka wa taala defal Cheikh. ñi ngi woon toujours ci Sharia di nga ñuy defal waxtaan bu am solo lu jëm ci wàllu sëy mu nekk mariage Cheikh def nga ci émission bu am solo muy épisode number 3e épisode bi nga xam ne moom la ñu génn keroog waaw Cheikh nga def ci waxtaan bu indi ci ay fàttali te lépp rek nga teg ko comme ni nga koy defee nga teg ko rek ci li nga xam ne moom la borom bi wax ci alxuraan ndax toujours Cheikh boo ñu waxee dara yaa ñu koy tegal ci soraat wax ñu verse bi wax ñu verse bi mu nekk wax ñu numéro bi aussi mu nekk lu am solo Cheikh ñu yemoon ci wàllu li nga xam ne daal moom la sunu ci wàllu sëy waaw kon Cheikh xam naa ne fi nga tolloon moom am na solo trop ndax mbokk jullit yi moom am na daal ay yóbbante yi nga xam ne man ñi ngi ma koy yóbbante ñu ne ma Cheikh daal waaw ñi ngi ñaan daal nga def ñaan bu ko defee daal muslim yu jigéen yi yàlla na ëpp muslim yu góor yi nee daal loolu daal Cheikh yóbbante la mënu ma xoon ñàkk yóbbante ñàkk àggale pour nga jot si yóbbante bi waaw kon Cheikh xam naa bisimilah rek ma jox la kàddu gi bu ko defee nga ñu ñëw ci liggéey bi incha allah macha allah Moustapha am na solo trop parce que li nga wax noonu moom xam naa fi mel ne ab demande la mais nag yàlla moom moo yor ay mbiram mooy doxal mooy organiser ndax damay wax ne jamono bee maa ngi ko doon wax sax ci live bi di wax ne avant vidéo yi soo xoolaan comme statistiques yi nga xam ne YouTube dina koy def daanaka ñi ko daan seetaan ëpp doole gi ay góor la ñuy nekk waaye léegi ba léegi nii sax maam góor ñi ñoo ci ëpp mais jigéen ñi dafa nekkoon loo xam ne lu néew a néew la woon xam nga daanaka ay 3% wala sax du ko mat moom la nekkoon avant
mais léegi plus de 30% ci ñi nga xam ne dañuy topp waxtaan yi ay jigéen lañu. macha allah. donc da ngay gis ne même foofu tamit mbir yi muy gën a ubbeeku muy gën a màgg jigéen ñi tamit ñoo ngi koy gën a bàyyi xel di ci gën a yeewu te wax dëgg yàlla macha allah sant yàlla. am na benn mbokk bu may nuyu sax kuy wax maam from A to Z. su fekkee ne dina déglu waxtaan moom it maa ngi koy nuyu. mais wax dëgg yàlla macha allah soo xoolee jamono bi fi jamono bi toll da ngay gis ne nit ñi ñu ngi gën di ubbeeku di gën di yeewu te li ci am solo mooy ñoom seen bopp diine ji dañ koy mën a xamal seen bopp. gars yi nag doléance moom bari na ñi nga xam ne ñuy wax ne ñoom bëgg nañ soxna. am na ci fan yii rek baa ngi gis après live bi am kuy bind naan moom it nee na bëgg na borom kër mais dama ne kii moom parce que jéewuma kii wooguma quoi pour laaj ay information pour xam parce que gars yi may wax naan ma bëgg nañ ay soxna xaw dañoo bari lool mais ndànk-ndànk rek incha allah lépp dina ñëw quoi. incha allah non. xam nga yàlla njàngaleem. dafa am solo te dafa leer macha allah te it wax dëgg yàlla waxtaan bii ñuy def nii mercredi bi xam nga gars yi nag dañoo xaw a réer ay dañuy def émission ci rajo bi nekk États-Unis nangam xeet yooyu. fan yii maa ngi dégg ñu ngi ma yónnee ay extrait vidéo comme gars yi ñu doon wax keroog ci yenn kuréel yi seen njiit li. mu amaat yeneen wax yu mu waxaat génnaat defaat beneen sorte yi am na ñu ma ko yónnee maa lii de day wane ne rek maanaam mbir yi fa mu neewoon neewatu fa. ndax su fekkee ne yow ñoo xam ne dañ doon au début maanaam dañ leen doon jéem a ignorer. ñu dem ba ginnaaw gi ñuy def ay at ci ginnaaw ba gis ñuy def ay dajaloo di tudd ñi nga xam ne dañuy dellu ci alxuraan di leen tuddee tur wu leen neex ñoom. léegi nag ma gis ci loo xam ne en moins d'1 mois ma gis ci fin septembre ak ci octobre bi ñu ay waxtaan yoo xam ne ñoo ngi wax di jëmale ci ñun. maa ngi loolu kay sant yàlla la ndax dafa am lu muy wane rek loo xam ne seen nit ñi nekkoon ci seen kuréel yooyu ñu ngi gën di ubbeeku di gën di yeewu. ndax ñi nga xam ne dëgg rek leen ñor. ñi nga xam ne yàlla rek leen ñor suñ déggee alxuraan nit wax ko te alxuraan bi ñoom ak ka koy wax ñoom ñoo ci bokk yam. ñu mën a xam dëgg-dëgg li yàlla di wax wala ñu dem xool li ko seen bopp mën a xam li yàlla di wax am na ci loo xam ne mënatul a nekk. te wax dëgg yàlla macha allah dafa am benn mbokk boo mos a wax loolu mu ne ma nit ñi li tax ñuy bañ say wax di yaatu. mu ne ma li ngay wax bis bu yaatoo ñoom seen bopp dinañ xam ne nit ñi yàlla la ñu faral. mu ne ma nit ñi dañ leen a joxul la bonne information mais bis bu ñu amee la bonne information rek jeex na. dëgg la. te loolu it mooy dëgg gi wér. waaye macha allah suñu dellusiwaatee ci suñu waxtaan wi. ñu ngi woon ci wàllu charia jotoon nañoo jàll ci wàllu fase. jamono bi yëpp ñu ngi ci wàllu takk muy sëy. mu nekk tamit loo xam ne comme ni yàlla di maanaam faram-fàccee ay waxam rek. dañu wane ko wane wen wu yaatu macha allah ci wàllu fase. ci wàllu sëyit suñ borom kem noonu la jàngalee kem noonu la faram-fàccee kem noonu la leeralee. ndax damay wax ne waxtaan yi émission bii ñuy def tax na ba ñu bari gën a bàyyi xel. suñ borom ni mu faram-fàccee alxuraan. dëgg la. même ba ci live yi nga xamante dañ koy def les vendredis aussi ñoom it macha allah ci loolu. waaye waxtaan yi comme ni nga xam ne da ngay jël benn thème di ci étaler nga xam ne même soo xoolee durée bi ñuy def thème yi mooy gën a yaatu sax durée yi ñuy def live yi comme par exemple wàllu fase benn sujet bi ñu mën ci def 6 émissions. macha allah loolu da ngay gis lu am solo la daal. dëgg la. léegi nag soo xoolee bi ñuy wax ci wàllu sëy xam nga sëy dañuy wax ne yàlla sëy la yombal jafeel fase nit ñi nag ñoom def le contraire ñoom ñu jafeel sëy yombal fase yàlla nag ci biir yombal gi mu yombal sëy dafa am ay conditions yoo xam ne da koy tëral ngir jullit bi moom mu xam kan la war a sëyal ak kan la warta sëyal waaye comme niñ ko waxee ci ñaareelu émission ba li nga xam ne nit ñi ñoom def nañ ko ci biir waa ci affaire wàllu sëy indi ay seeni condition bopp yoo xam ne ay mbiru aada la
rawatina soo ñëwee ci dëkk bi nga gis nit ñi ay mbiru waaso comme ni nga ko fi waxee woon. ay di wax naan kii géwél la kii tëgg la kii lawbe la kii géer la kii jaam la kii nangam la kii nangam la ni nga xamee ne soo ñëwee ñun suñ société noonu lañ koy defee am yeneen i condition yoo xam ne dañ ko cay tegaat ba sëy day dem ba mujj diis ba nga xam ne nit ñi sax daa nekk def lu wuuteeg li leen yàlla digal maanaam def lu leen yàlla tere lu mel ni jaaloo yenn saa yi day gën a yomb ci ñoom takk soxla te ndax damay wax ne ki la jafeelal sëy kooku moo la poussé ci njaaloo ndax damay wax ne lekk naan nelaw sëy ay besoin naturel la besoin naturel la moo tax yàlla da koo jàppandi da koo yombal su jafee rek ci nit ñi la maanaam nag ku la jafeelal sëy rek kooku moo la poussé ci njaaloo te soo xoolee si àdduna bi maanaam ni nga xamee ne société yi noonu la ñuy dundee yenn pratiques yi lu mel ni comme li ñuy wax prostitution wala nangam ni nga xam ne noonu la tasaaroowee ngay ñëw ci dëkk yoo xam ne dañuy wax ne à 99% ay musulmans lañ mais nga gis ci wàllu mœurs yi ci wàllu maanaam comme ci wàllu njaaloo ni nga xam ne souvent da ngay gis ci société bi wala ci penc mi ci réseau yi ni nga xam ne noonu la ko nit ñi banaliser ba nga xam ne nekkatul loo xam ne lu extraordinaire la wala ba xam ne nit ñi sax dañuy mën a toog ñoom seen bopp di wax ci seen bopp ci xeet yooyu yooyu yëpp mu nekk ay problème yoo xam ne lu xaw a doy waar la waaye yooyu yëpp li koy jur rek mooy wan ginnaaw gi ñu wan ginnaaw njàngale bi yàlla comme ni may waxee tout le temps comme li yàlla di wax na yonent bi bis penc benn jàmbat la fay jàmbat mooy aw nitam gàddaay gi ñu gàddaay alquran comme noonu mu ko waxee ci surat 25 verset 30 muy surat Furqaan aya 30 mooy comme ñi nga xam ne suñu bokk anglophone yi surat 25 verse 30 soo ci demee li nga xam ne moom la yàlla di wax waxaala rasulu ya rabbi inna xawmi yattaxadu hada alqurana mahjura nga xam ne yonent bi moom sa boppam day wax ne borom bi sama nit kat gàddaay nañ alquran ji nga xam ne loolu mu nekk lu jéggi dayoo te loolu yëpp soo xoolee émission yi ñuy def liñ ci wane yëpp day gën a firndeel gàddaay gi nga xam ne moom la nit ñi gàddaay alquran ndax soo xoolee émission bi bu njëkk ba waxoon nañ ci wàllu waaso yeeg xeet yooyu ñëwaatoon nañ tamit ci émission bi passé ci wàllu bokkaalekat yi li nga xam ne moom la ci yàlla wax ndax jullit bi war na mën a sëy bokkaalekat bi wala déet yàlla wax ne bokkaalekat yi ñoom dañuy woote di jëme safara te yàlla moom day woote di jëme àjjana ak njéggal ci ndigal ak njéggal gi ci ndigalam kon léegi nga gis ñaar yu taxaw maanaam koo xam ne day woote di jëme safara ak kii woote di jëme àjjana ak njéggal dëgg la te xam naa ne léegi nag lii choix bi wax dëgg yàlla war sa jafe waaw dëgg la non Cheikh pour gën a dëgg rek li nga doon wax sànq ci affaire waaso yi mu nekk loo xam ne dafa nekk bu affaire boo xam ne lu ñu war a gën a mun a sax leeral nit ñi ñu xam ndax ñi bokk ci kuréel yooyu nga xam ne comme dëkk bi ñu nekk comme ñun Sénégal la ñu dëkk ñuy wax ci dëkk boobu boo gisee Cheikh ci kuréel yooyu sax ñi ko jiitee nga xam ne ñi leen di topp ci ñoom la ñuy dem ñu nekk ñu ci ñooñu la ñuy jébbalu ñu nekk seeni sëriñ ba pare bu ñu ñëwee ci problème mu waaso yi te ñooñu ñi ñuy topp ñoom ñu ci bëri ci waaso yooyu ñuy wax ne duñu sëy ak ñoom ñu ci bëri ci ñoom ci waaso yooyu la ñu bokk moo xam ci seen côté papa yi wala ci seen côté yaay yi. xam nga waaw te loolu. xam nga yooyu yëpp soo xoolee xam nga daan nga dégg ay jamono ñu daan wax naan am na ci ñoo xam ne mbir yi li leen ci boole mooy rafet nday du daan nga dégg xeet yi. rafet nday waaw. rafet nday mooy rafet yaay quoi. waaw rafet yaay ok. waaw maa rafet nday moo leen ci boole ça veut dire que même ñoom ci seen biir wax yooyu dañ koy waxante. ci seen biir famille yi aussi yooyu dañ ko cee wax. dañ ko siy wax mais da ci am ñoo xam ne maanaam ay yenn bañ-bañ yi yëpp dafa am ay conditions di bañ yi ça veut dire que ki ngay bañ su amee xaalis le plus souvent doo bañ de.
da ngay nugu. su dee jigéen nit na rafet jekk de wax jee fi ne de ci bari su rafetee jekk moom na doon lu ko soob yoonam newu ci seen yoon newu ci. waaw dëgg la Cheikh mais xam nga. non loolu moo am loolu. mais xam nga tamit gars yi ay nit lañ rek ah. saa bi fii lañ nekkoon di jàppale ay malaaka. gars yi ay nit lañ. voilà c'est ça saboure ni ñëpp di saboure loolu rek la. waaw loolu moom. non mais Cheikh dafa am solo quoi parce que dafa am suma benn xarit bu ma doon waxal. après bi nga defee émission boobu Cheikh ba dugg ci affaire waaso yi. wax ci lu am solo. mais après mu ne ma Omar Moustapha mais ne ma Sénégal gi la fi nekk lépp dafa am ay dëgg yoo xam ne dañu koy nëbb te bëgguñu ko wax. ma ne ko nag man Cheikh man moom dama contre gis dëgg ba pare war ko wax te doo ko wax quoi parce que bon man. sama xel mais xam nga sax yooyu sax léegi su na ça veut dire que xam nga fa am ay détails yoo xam ne nit ñi dañuy dem ba fàtte ko. parce que dafa mujj banal ci seeni bët dañuy dem ba presque dootul nekk ay problème ci ñoom mais soo juddoo ci yenn famille yi xam li xew. voilà ci yenn maanaam ci yenn niveau yi. am na ci loo xam ne du nekk sa problème. moo tax su la yàlla yi soo xamee yenn yi pare yàlla yee la ci mbir yi da ngay xam li xew da ngay xam ne yii de moom. maam mënatul nekk problème ci yow quoi parce que yow xam nga ne wax ni maam yi ay pexe la ay organisation la yi fi nekk. ay dóor la quoi léegi nag ay mbiru pexe ak organisation ay dóor la mbiru pexe ak mbiru organisation. waaw maanaam yéen ñi c'est très normal ça veut dire que ay nit lañ nit ñëpp ah. oui d'accord ay nit lañ nit ñëpp ñoom it fii la ñu nekk ci àdduna bi gars yi kay xanaa taalibe yi kay ñooy wut a dëddu àdduna waaye ñu ci bëri ñoom. non mais ñoom dëddu. non mais affaire parce que c'est affaire bi. gars yi wax ne dëddu àdduna moo leen dëddu. te bon li si gën a graaw Cheikh Baye parce que xel mënul nangu yow nga nax maamu jàmbur. ba nekkatu fii papaam ñëw nga nax ko. léegi ba kooku nekkatu fii doomam ñëw nga bëgg ko nax quoi génération sur di ko teg muy dem. te yow li ngay teg noonu mais dara du si dëgg. non mais xam nga. mais Cheikh dafa doy waar. ça veut dire que dafa am lu am solo. maanaam nax gi intérêt la moom. waaw feeg mu ngi am possibilité naxaate day naxaate ndax xam nga naxaate bi dafa dox. dafa dox de waaw dafa dox quoi. dafa dox léegi est-ce que mooy tëb naan do xanaa sama genre gu dof gii rek ñoo koy def. sama genre gu dof gii ñoo koy def. waaye non mais Cheikh gars yi ñoom am na loo xam ne fooyee wuñ ko. mais Cheikh non xam nga Cheikh loolu du dof sax xam nga loolu Cheikh si déggin mooy sa honnête bi nga honnête. gëm yàlla bi nga gëm yàlla. te nga xam ne moom ku nekk ak nu mu mënti demee rek di nga tëdd sa bàmmeel moom rek yow rek yaa fay nekk te nu mu yàgg moom di nga jàkkaarloog borom bi. voilà parce que man mënuma comprendre benn affaire ay nit ñëw jébbal leen seen bopp yow. te yow nga bokk ci benn te yow bu ñu xoolee ci si bëri ci ñoom comme ni ma la wax rek. seen maam seen côté papa wala seen côté yaay nit ñi xam nañ nu mu demee mais duñ ko wax yow nga nungu yow kooku nga ñëw yow jël jox ko sa bopp ne ko yow bon yow moom nga yaakaar addina ak alaxira comme ni ñu koy waxee Sénégal foofu si kuréel ya fa nekk yëpp nag ñu si bëri presque waaw yëpp la xam nga bon bu pare yow léegi kooku moom am am waaso bu mu bokk moom si côté yaayam wala si côté papaam ñëpp xam ko yow léegi yow nga tourné yow taalibe bi nga ne yow sa doom doo ko may kii parce que bokku leen waasu. mais Cheikh loolu. xam nga keroog dama fi joxe exemple bu am solo. mais lu doy waar nga xam ne sëriñam ci boppam daa wax mu làkk. xam nga loolu moo lay wan paradoxe yi fi nekk mooy li ma wax keroog rek. ne pays des paradoxes. ça veut dire que maanaam paradoxe yooyu ci nit ñoom seen bopp ci seen vie de tous les jours la commencé. maanaam loolu xam nga loolu mooy réew mi quoi réew mi moom wax dëgg yàlla sa waay loolu mooy réew mi. réew mi en réalité ñoom en réalité maanaam li nga xam ne moom la ñuy woote woo ak li ñuy def ça fait deux yow xoolal li ngay gis tous les jours fii ci dëkk bi. maanaam loolu du problème soo xoolee sax
maam soo xoolee damay joxe benn exemple dafa am benn jour. loolu yàggul te loolu yàggul sax loolu yàggul même wax naa 5 ans fekkee mën na ko. ci ñi ñuy tuddee ay kilifa fii am na ci koo xam ne ab xalif général. mooy organisation yooyu ba tey rek. mu am fu mu dem ñuy nuyoo. am benn maam seen sëriñ bi ci boppam di nuyu ab jigéen jox ko loxo. am ku ñëw ci waa ji filmé na ko maanaam bul filmé sëñ bi ci fi muy nuyoo ko jigéen bi. waaw. est-ce que yaa ngi gis ah. est-ce que yaa ngi gis. non maa ngi gis lu baax Cheikh maa ngi lay déglu bu baax. loolu nag mooy le Sénégal xam benn nit mu mos a wax ne ma yow. man dama lay déglu dafa bëri loo xam ne da nga koy wax. ba ci wàllu takk soxna am na ci benn affaire bu ma ci waxoon. mu ne ma man dama lay déglu yu bëri ngay expliqué ba dégg yu bëri ay mbir yooyu expliqué mooy man dama lay déglu ba mu yàgg ma ne waaw mais ñun suñu sëriñ si est-ce que nekkul dañoo xam lii Cheikh Mbacké di wax ba pare di ko dund. ñoom ñu bàyyi ñu ci biir. ndax mooy damay gis ay mbir yoo xam ne da ngay wax ne lii du njàngaleem yàlla lii yàlla deful ci nangam lii yàlla waxu ci lii yàlla waxu ci lii. te damay gis ñun ñu gëm yow yi ngay wax noonu. naan yàlla li wax naan yàlla jàngale wu ko ñoom fonkuñ ko. am na ci yoo xam ne ñoom respecté wuñ ko dañuy jàll leneen. mais ñun taalibe yi dañ ñu bàyyi mel dañu wutal ay limites. ma ne ko non am na ci ñoo xam ne peut-être mën nañ ko xam mais ma ne ko waaye gi ci bari xamuñ loolu. ma am ay mbiru sañ-sañ lañ koy jiiña te du sañ-sañ topp sa bakkan la parce que xam nañ ne maanaam fii àdduna la benn yoon lañ koy dund yéen kay la ñuy wax ne bu leen ko dund yéen pleinement mais ñoom ñu ci bari dañ koy dund pleinement waxuma nii nii pleinement. loolu léegi te yooyu xëy na li may wax rek quoi ça veut dire que man principe bi moo ma gën a intéressé par les personnes mais mbir yi bëri na luñ ci xam dafa bari lool ci yi nga xam ne moo nekk fii ci réew mi. bëri na luñ ci xam mais comme man li may wax tout le temps li ma intéressé mooy les principes pas les personnes yi moom intéressé wu ma réellement. mais mën nañ continuer macha allah sax comme temps bi bëgg dem. waaw dëgg la. waaw bi passé ñu ngi doon wax ci comme li ñuy wax sëy ak bokkaalekat. yàlla li mu wax maanaam suuf comme ni ñu ko waxee woon keroog surat 2 verset 221 kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko yàlla day wax ne comme maam jullit bi bu mu sëyeeg bokkaalekat bu jigéen bi ba muy gëm damay wax ne nag loolu c'est très important keroog xaw nañ ci yaatal sax ça veut dire que bokkaalekat bi nekkul koo xam ne suñ borom ni muy jàngalee dañ koy considérer comme ku gëm ndax ba muy gëm la ñuy wax ça veut dire que ngëm dëgg-dëgg ngëm la ñuy wax ak ngëm newul ca moom ndax ku gëm yàlla dëgg-dëgg mënoo koo bokkaale kenn wala lenn lu mu mën a doon yàlla ni mu ko waxee ci góor ñi noonu la waxee loolu ci jigéen ñi ba pare wax ne bokkaalekat yi ñoom dañuy woote di jëme safara te yàlla moom day woote di jëme àjjana ak njéggal ci ndigalam ba pare nag mu tekki wa yubayyinu aayaatihi linnaasi la'allahum yatadakkaruun te mu ne moom day leeral ay aayaam ngir nit ñi te mu ne mën na am danañu fàttaliku kon lu leer si te wóor mooy kon ki gëm yàlla te yem fi ko yàlla yemloo warul sëy ak bokkaalekat des fois nag am na ñu ma daan woo parce que bu ma ci defee vidéo ay 2021 am na ñu ma daan laaj lu aju ci loolu damay doon wax ne leen dañ may ñëw di ma laaj ñoom am nañ ay soxla nangam damay wax na man nag yooyu du ma ci dugg man l'essentiel li may def mooy wax li yàlla wax diine nag amul force su ngeen amee seeni njaboot jël leen seen temps ngeen wax ak ñoom maam bàyyi loo leen xel su dee ay xale lañ mën ngeen leen yar ci li ngeen leen bëgg a yar mais su dee ay mag li ngeen ci mën mooy wax ak ñoom wan leen li yàlla wax jox leen les références nga xam ne yéen lu mën a xew wasu ngeen seen àq ci loolu ginnaaw ga nag la cay topp loolu yéen la waaye man du may wax ci domaine bi rek parce que am na ñoo xam daan nañ ma laaj loolu nañ ma laaj loolu 2021 am na ñeneen ñoo xam ne biñu seetaanee vidéo yooyu aussi doon nañ ma ci laaj ay laaj mais à chaque fois lii laa leen wax damay wax ne man du ma dugg maanaam ci dundu jàmbur du ma dugg ci dundu jàmbur bay am yu ma ciy yaatal ak yu ma cay wax ak yu ma cay nangam kenn li ma amal solo daal mooy wax li yàlla wax joxe référence bi kenn ku ci ne am possibilité dem vérifier ko
leneen la ma cay teg mooy diine nag lu mën a xew nañ xam ne amul forcé li am solo daal mooy yow ginnaaw bi nga xamee li yàlla wax ñi nga nekkal li nga leen war a wax ñu mën koo gis xam ko ci li nga xam ne moom la yàlla waxal boppam da nga koy def su ko defee nag yéen di ngeen xam naka ngeen di doxalee loolu mooy li ëpp solo macha allah daal. waaye nag nii yàlla waxee it macha allah te nii yàlla waxee it ci sëy maanaam ak mbokkaale kat noonu la yàlla waxee ak sëy ak ñi nga xam ne dafa maam sëy ak koo xam ne dafa weddi ci ndax loolu dagan na ci ku gëm wala déet. ba tey ñu ñuy wax tamit waa ahlul kitaab te loolu sax mu am benn sew-sew bu ci am boo xam ne bi ma ci waxee en 2021 wala sax bien avant defoon naa ci audio waaye bi ma ci defee vidéo ay nit dañoo ñëw ne ma yow nag feeñal nga loo xam ne ñun bàyyiwuñ ko woon xel mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ndax jullit bi mën na sëy ak ab chrétien wala ab juif wala nangam xam nga loolu soo xoolee nit ñi dañ koy laaj parce que da nga koy gis quoi da ngay gis souvent maanaam ay chrétiens di sëy ak kii ñu tudd ay chrétien non maanaam jullit yi di wax na dañuy sëy ak chrétiens yi. chrétiens yi gis sax fii ay chrétiens yoo xam ne dañuy sëy ak ñoom it ñoo xam ne dañuy sëy ñoo xam ne dañuy wax ne ay jullit lañu aussi. yooyu yëpp nag soo demee ci alquran yàlla am na lu mu ci jàngale comme par exemple soo demee ci sourate 5 verset 5 sourate 5 verset 5 muy suratu Maïda aaya 5 yàlla di wax ne al yawma uhilla lakum at-tayyibaatu wa ta'aamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa ta'aamukum xillun lahum mu tekki na wal muxsanaatu min al muminaati wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum ida ataytumuhunna ujurahunna muxsinina gayra musaafihiina wala muttaxidi axdaanin wa man yakfur bil imaani faqad habita amaluhu wa huwa fil aaxirati min al xaasiriin. waaw su ngeen xoolee sax live bii passé àjjuma bii weesu nii yaakaar naa moo nekkoon le 24 yaakaar naa am na benn waay bu yéegoon ci live bi yaakaar naa nekk bitim réew doon na wax ci loolu. di wax ne soo demee ci yenn dëkk yi léegi da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax ne ay julit lañ. mais dañuy sëy ak ñoo xam ne dañuy wax ne ay catholique lañ wala nangam wala nangam waaye leen nag comme li may wax souvent day am yoo xam ne day am ay sew-sew yoo xam ne ñu ci bari dañoo daanu woon ci erreur boobu ndax ñoom gars yi ci aay bi rek lañ daan sukkandiku di wax ne maanaam jigéenu ahlul kitaab yi dagan nañu ci ñun. jigéenu ahlul kitaab yi dagan nañu ci ñun ndax alquran nu mu wax ne wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum ida aataytumuhunna ujurahunna muxsinina gayra musaafihina wala muttaxidi axdaanin léegi nag yaa ngi gis sax lam ca teg wa man yakfur bil imaani faqad habita amaluhu wa huwa fil aaxirati min al xaasiriin te loolu tamit dafa jéggi dayoo ba aaya bi sax ni mu jeexee yaakaar naa mosuma ci taxaw ci maanaam yaakaar naa lii mosuma ci taxaw sax ci maam vidéo yi ma defoon doon wax ci sujet bi wa man yakfur bil imaani faqad habita amaluhu yàlla mu ne képp koo xam ne weddina ngëm gi mu ne kooku kat màbb na ay jëfam te mu ne bis penc ci ñi nga xam ne dañoo yàqule ci lay bokk ça veut dire que yàlla su amee loo xam ne dala koo tere yow soo jugee jëm ci loolu ban taxawaay la am li la yàlla tere soo jugee jëm ci ban taxawaay la am comme li ñu doon wax sànq ci wàllu njaaloo ko xeet yooyu yàlla tere la njaaloo nga jug jëm ci ndax lii tax yàlla di la tere mooy gëm gi nga gëm léegi nag ngëm googu nga gëm nag mooy tax ba suñu teree nga mën a bàyyi soo gëmee ñu tere la lañ la tere nga wan ko ginnaaw dem def la ca soob ndax su boobaa loolu du nekk ab jafe-jafe. jafe-jafe la. waaw kay léegi nag fii yàlla day wax ne jigéen ñi nga xam ne dañoo sangewu te bokk ci ñi nga xam ne téere dikkaloon na leen ci li ñu jiitu. maanaam ñooñu dagan nañ ci ñun. nga xam ne par exemple ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo gëmoon tawraat.
ñooñu te yem ca fañ ca bara yem su fekkee ne bokkaale wuñ yàlla su fekkee ne tàbbi wuñ ci loo xam ne ak weddi yàlla la ndax loolu mat a bàyyi xel ndax bokkaale kat maanaam jullit bi warta seeg ak bokkaale kat su fekkee ne weddiwul ndax jullit bi tamit ba tey warta seeg koo xam ne dafa weddi te loolu it danañ ci ñëw xam nga sax loolu sax la ñu ma doon a jiital ndax yooyu mooy extrême yi extrême yooyu nag soo ci ñëwee wala sax nii sax dina am solo parce que suñ ci ñëwee nii dinañ mën a yegg ci loolu parce que dafa am benn sew-sew bu nekk fii loo xam ne nit ñi noonu lañ daan jàngale di wax ne jullit bi mën na sëyeeg comme koo xam ne dañuy wax ne comme ñi nga xam ne téere dikkaloon na leen lu jiitu ñi téere dikkaloon lu jiitu souvent suñ koy wax juif yi ak chrétiens yi moo tax ñuy wax ci lu ci bari te léegi juif yi ak chrétiens yi juif yi su fekkee ne la nga xam ne moom la ñu wàccee woon ca ñoom ca lañ yem tàbbiwuñ ci loo xam ne ak bokkaale la maanaam nekkuñ di bokkaale yàlla ba mu nekk loo xam ne lu leer la wala léegi maanaam tàbbiwuñ ci loo xam ne ak weddi la su boobaa dañuy dagan ci ñi nga xam ne dañoo gëm su moo xam nag mi juif moo xam mi chrétien tamit ñoom ñëpp ñoo ci bokkee ndax yàlla di mu wax rek mooy ñi nga xam ne téere dikkaloon na leen ca lañ jiitu suñ tàbbiwul ci bokkaale tàbbiwuñ ci loo xam ne ak weddi la lu mën a xew dañuy daggan ci ñun loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla jàngale léegi nag ci wàllu pas-pas ci li nga xam ne moom lañ xam ci lu feeñ mooy soo ñëwee ci ñi nga xam ne par exemple dañuy wax ne comme li ñuy tuddee christianisme lu ñuy wax christianisme comme wàllu chrétien yi dafa am loo xam ne ginnaaw gi tàbbi na ci pas-pas yi te loolu ginnaaw bi fi yonent yàlla Aïcha bàyyi ko ba ñu dem ba premier concile de Nicée mu ngi amoon en 325 ci dëkk boobu ñuy wax Nicée bu nekk actuel Iznik dëkk bi Iznik la tudd léegi mu ngi ci Turquie ndax xam nga foofu l'empire romain d'Orient moo fa nekkoon comme li ñu doon wax Byzance boobu nag foofu lañ defee woon lu ñuy wax le premier concile de Nicée en 325 ñoom ñooñu ñoo wax ne comme wax boobu ñuy wax comme li ñuy wax la trinité di wax ne yàlla mooy ñetteelu ñett yi maanaam loolu foofu la juddoo trinité boobu sax même ñoom bañ koy def am na ci koo xam ne te ñoom maanaam ñoo xam ne nanguwuñu woon loolu am na ku ñuy wax Arius soo demee ci histoire di lire ndax loolu c'est documenté ah li ñuy wax le premier concile de Nicée loolu c'est documenté soo ca demee moom am na ci loo xam ne da koo bañoon am na ay jamono nag bi ba ci njëkk wax am na ci ñu bokk ci loolu ñu ñëwoon foofu di ci wuute débattre bàyyi leen lii mënu leen ci débattre parce que lii c'est très clair ay comme ay mbir yu bari li ñuy wax ay anoméisme ak ay yeneen domaines yoo xam ne dañ koy wax ci loolu léegi may leen expression boobu ngeen dégg ñu naan lii amul différence d'un iota expression boobu foofu la juddoo ci xew-xew boobu la juddoo woon wax ne maanaam yàlla ci boppam ak Aïcha seen substance yi amul différence d'un iota maanaam loolu foofu la juddoo mu nekk loo xam ne macha allah lu am solo la lu mat a bàyyi xel mu nekk loo xam ne lu am solo lu mat a bàyyi xel parce que yàlla ginnaaw dafa am lu mu jàngale xam nga sax soo xoolee yàlla dafa wax ci surat 5 ba tey verset 72 dafa wax ne laqad kafara alladina xaalu inna allaha huwa almasihu ibnu Maryam ndax Aïcha par la suite dañ ko déifié mooy dañ ko yàllaal googu ñu ko yàllaal nag ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla ci ma Aïcha ci boppam mooy yàlla comme ni ñu koy dégg lu bari alxuraan moom day wax ne ñi nga xam ne dañuy wax loola ñoom ci dëgg-dëgg dañoo wéddi nga xam ne képp koo xam ne da ngaa jàpp Aïcha yàlla waaye da nga ne Aïcha mooy yàlla yow ci dëgg-dëgg da ngaa wéddi ba tey tamit yemul foofu am na ñeneen am na te sax Aïcha ndax loolu la wax sax laqad kafara alladina xaalu inna allaha huwa almasih ibnu Maryam wa qaala almasihu ya bani israila u'budu llaha rabbi wa rabbakum mu ne annahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaaru wa ma lizzalimina min ansar te xam naa Aïcha ci boppam moo leen waxoon ne liggéeyal leen yàlla di sama borom di seen borom mu ne nag yàlla mooma léegi mu wax ne ku bokkaale yàlla ku ne yàlla xaraamal na ci yow àjjana ñu ne Aïcha loolu la waxoon ay nitam ku bokkaale yàlla ku ne yàlla xaraamal na ci yow àjjana te yàlla tamit day wax ci alquran soo demee surat 9 verset 17
da wax ne maa kaana lil mushrikiina an ya'muru masaajida llaahi shaahidiina alaa anfusihim bil kufri mu lu mu ci teg mooy ulaa'ika habitat a'maaluhum wa fi nnaari hum xaaliduun mooy wax tamit sànq wax boobu mu wax ci aaya boobu mooy aaya bi nga xamante lañ nekkoon surat 5 verset 5 mu ne wa man yakfur bil imaani faqad habita amaluhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin nga xam ne ku weddi ngëm gi mu ne kooku ca dëgg-dëgg màbb na ay jëfam te mu ne kooku kat alaaxira ci ñi nga xam ne dañoo yàqule ci lay bokk mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. bon loolu li ma wax sànq laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu Maryam mooy nekk surat 5 verset 72 soo demee surat 5 verset 73 mu waxaat ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha mu wax laqad kafara alladina qaalu inna allaha saalisu salaasatin inna allaha saalisu salaasatin day wax ne yàlla may wax ne ñi nga xam ne yàlla mu ne ca dëgg-dëgg weddi nañu ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla mooy ñetteelu ñett yi donc yii yëpp da ngay gis ne alxuraan da koo wax léegi nag da ngay ñëw fii ñu ne la koo xam ne chrétien la wala koo xam ne chrétien la maanaam jullit bi comme koo xam ne chrétien la jullit bi moom mën na koo takk da ngay ñëw fii di dégg maam ñu lay wax lu ni mel may leen nag loolu lii mooy jafe-jafe bi ndax yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy wax ne Aysa yàlla la wala Aysa mooy yàlla wala Aysa doomam la waaw non bi sax bi avant doom bi quoi parce que doom bi tamit ba tey ci loolu lay tàbbi yàlla su waxee lam yalit walam yulad ñu ne déet am na doom problème la waaye am na ñoo xam dañuy wax ne moom ci boppam yàlla la wax ne Aysa ci boppam mooy yàlla am na ñoo xam dañuy wax loolu Aysa ci boppam mooy yàlla am ñoo xam ne dañuy wax ne comme ni gëm lu ñuy wax la trinité maam yàlla mooy ñetteelu ñett yi léegi nag yàlla mu ne ñii wax loolu ñoom dañoo weddi lu xam nga li ma wax te léegi waaw kay te léegi ñi gëm yàlla dafa xaraamal ci ñoom maam ñi gëm yàlla dafa xaraamal ci ñoom ñi nga xam ne dañoo weddi loolu tamit ba tey yàlla da koo jàngal moo tax ma ne alxuraan faaw nit di ko settantal di ko bàyyi xel ndax bëri na yoo xam ne ustaas yi ñoo ko doon jàngale te dafa waroo li yàlla ci boppam jàngaleel boppam ci biir alxuraan man bi ma ci njëkkee wax ca 2021 ci biir vidéo boobu bi mu génnee am na ñoo xam ne dañ ma contacté na ma yow de wax nga benn sew-sew boo xam ne loolu moom daanaka ñun ñëpp dañ cee daanu woon ndax bàyyi wuñ ko woon xel ndax maanaam loolu nga indi ci maanaam laqad kafara alladina xaalu inna allaha saalisu salaasatin ndax ñoom li ñuy wax ñu ci bari xamuñu woon affaire trinité sax maanaam si xam nañ li ñuy wax trinité mais lan la yàlla wax ci loolu ndax bàyyi wuñu woon xel rek dañoo bàyyi woon xel rek wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum alors que ci biir loolu am na ci ñoo xam ne def nañ loo xam ne ci biir alxuraan yàlla nee na ñiy wax lu mel noonu ñooñu dañoo weddi mu nekk lu doy waar nag. waaw mu nekk lu doy waar waaw te léegi ku weddi yàlla dafa wax ne daganul ci ku gëm suñ demee ci surat 60 suñ demee ci par exemple mooy surat Mumtahina muy surat 60 verset 10 yàlla day wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida jaakum almuminatu muhajiratin famtaxinnuhunna allahu a'lamu bi imanihinna fa in alimtumuhunna muminatin fala tarjihuhunna illa alkuffar mu teg ci nag lu am solo laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna yàlla di wax ne jigéen ñi nga xam ne dañoo weddi daganuñ ci way gëm yu góor yi te way gëm yu góor yi it daganuñ ca jigéen ñooñu nga xam ne dañoo weddi lii nag mu nekk benn sew-sew boo xam ne presque dañ daan passé à côté moo tax li may wax rek souvent maam ñàkk a bàyyi xel alxuraan dafa jéggi dayoo li muy jur ci ay problème dafa bari waaw li muy jur ci ay problème dafa bari ndax lii sew-sew la woon boo xam ne nit ñi dañ doon passé à côté complètement non ñu bëri xamuñu ko Cheikh parce que ñu bëri boo ñëwee ci sunu réew boobu Cheikh ñoom la ñuy wax rek mooy que ne bu fekkee ne jigéen bi catholique bi wala ñi nga xam ne dañu bokk ci beneen diine bu ñu ñëwee bëgg leen takk dañuy wax ne rek moom bu tuubee rek moom mën nañ ko may soxna waaw ñoom foofu sax dañuy wax ne laajul muy tuub voilà
maanaam boobu dañuy wax ne laajul muy tuub dañuy wax ne par exemple su bokkee ci maam alladina utul kitaab min xablikum su ci bokkee laajul muy tuub. laajul muy tuub ça veut dire que waaw moom laajul muy tuub. te mun na takk léegi nag fii loolu daf fi daan am. ça veut dire que fii loolu dafay am ça veut dire que da ngay gis koo xam ne. yow ku góor ki da ngay nekk ku gëm nga ne da nga bëgg koo xam ne chrétien la ñu ne mën nga ko takk. parce que yàlla nee na wal muhsanaatu min alladina utul kitaab min xablikum ñooñu dagan nañ ci ñun. c'est yaa ngi gis bu baax. alors que en réalité dafa am sew bu ci nekk. ndax kooku dafa gëm na Aysa mooy yàlla ci boppam. waaw ndax kooku dafa gëm lu ñuy wax la trinité. léegi nag su gëmee ñaar yi rek day nekk un problème. waaw noonu la affaire bi demee. waaw mais bu fekkee ne moom gëmul ñaar yooyu te dafa nekk ci diine moo xam ci diine yooyu nga xam ne. non su nekkee par exemple. am na fan yii yàggul dara maa ngi gis benn vidéo benn mère yaakaar naa américaine la yaakaar naa. moom mi wax ne gëmul loolu gëmul ay affaire trinité ak yooyu yëpp. waaw xam nga am na ñuy gars yi tuddee unitariens yi xam naa bariwul la mais am na. ñu ñuy tuddee ay unitariens. waaw am na waaw. waaw am na ñuy tuddee unitariens yi nga xam ne ñoom dañoo gëm ne yàlla kenn la. maanaam gëmuñ yooyu ñuy wax noonu ay trinité wala yooyu. ça veut dire que su fekkoon ab unitarien la wala su fekkoon ab unitarien la du problème. maanaam mën nga sëy moom sans problème. sans mu tuub quoi kon jigéen bi mun na sëy kooku. non waxuñ mu tuub yàlla waxul mu tuub. sax yàlla waxul mu tuub. maanaam comme ku góor ki ça veut dire que ku góor ki nga xam ne dafa gëm. su gisee ab unitarien waxuñ ku jigéen ki daa war a tuub de déedéet. waaw ku jigéen ki yàlla waxul la dafa war a tuub parce que yàlla dana rek wal muhsanaatu mina alladina utul kitaab min qablikum. maanaam loolu day war a ne ñoom waxuñ leen ñu tuub la ñu gëm mën nañ koo gëm. ba pare ku jullit bi sëy ak moom. waaw léegi voilà ok léegi bu fekkee ne si côté jullit bu jigéen bi tamit la Cheikh parce que loolu xam nga man fan yi rek am na benn ku ma si jot koo xam ne problème boobu la am nee na moom dafa nekkoon ci sëy jëkkëram bi mu doon njëkk a sëyal kooku jullit la woon waaw mais bi mu divorcé ak moom léegi mu am keneen ku muy bëgganteel mais kooku du jullit waaw léegi nag muy laaj mu ne kooku moom bu fekkee ne du jullit moom ndax moom mën na ko takk te du tuub parce que waa ji moom nanguwul tuub moom nee na ko moom du tuub moom ci la mu nekk ci. ça veut dire que problème foofu la nekk. voilà waa ji ci boppam. su fekkee par exemple li wax chrétien la su fekkee chrétien la. maanaam liñ xam fii parce que xaw ma quoi mais liñ xam fii ñi gën a yaatu ci àdduna bi mooy ñu ci bari maanaam dañoo gëm li ñuy wax la trinité. parce que soo xoolee tubaab bi soo xoolee église bi seen concile yooyu. maanaam dañuy wax le premier concile de Nicée loolu c'était un début. mais après am na yeneen concile yu bari yoo xam ne am na ca mais am na ay concile de 30 ay. ci même Nicée sax du benn concile boobu amaan na beneen concile moo tax ñuy wax le premier concile de Nicée am na yeneen concile yoo xam ne it amaat na par la suite te concile yooyu même soo xoolee seen schisme bi nga xam ne am na ci diggante maanaam protestant yi ci boppam ak li ñuy wax l'église catholique maanaam loolu dafa am lu ko jur waaw te soo xoolee ci seen biir am na les orthodoxes am na yeneen église yoo xam ne sax ajuwuñ comme par exemple comme l'église arménienne soo xoolee ajuwuñ ci comme li ñuy wax Vatican comme ci l'église catholique ñoom souvent ay orthodoxes sax la ñuy gën a nekk même soo xoolee les coptes tamit yi nga xam ne ñoo nekk Égypte aussi soo demee maam yaatu na quoi ça veut dire que bëri na même histoire sax leneen lu mel ni comme li ñuy wax l'église anglicane comme ci waa Angleterre yi soo gëstoo ñoom it seen église boobu ci naka la juddoo ay mbir la yu xaw a xorom quoi ça veut dire que da ngay gis ne nit ñi yàgg nañ fawee seen pas-pas quoi surtout sax histoire boobu nit ñi waroon nañ koo gëstu li ñuy wax l'église anglicane ñu xool l'église anglicane ci lan la juddoo lan mooy cosaanam même schisme bi nga xam ne entre le protestantisme ak l'église catholique wala l'église romaine loolu tamit gars yi waroon nañ ko gëstu quoi pour xool parce que y a beaucoup de choses yoo xam ne nit ki su ko gëstoo dana bari loo xam ne dina ko ci gis quoi ba tey soo ñëwee fii ci
ama gars yi souvent ci yooyu lañ daan sukkandiku daan catholique yi mais maa ngi leen bëri na li ñuy joxañee catholique yi soo ñëwee ci ñuy tuddoo islam des fois même da nga fiy fekk pire ah. des fois da nga fiy fekk pire. mais ñoom boobu dañoo jàppoon ne ñoom ñëpp seen wuute yooyu yëpp islam la. alors que ça n'a rien à voir avec l'islam mais soo demee ci par exemple comme premier concile de Nicée maanaam la ca juddu woon. ci loo xam ne dañ ko institué ca booba bokk na ci sax dimanche comme dimanche bi ñuy def jour du Seigneur. ak yeneen yoo xam ne daanaka ca bis boobu lañ ko institué. léegi nag ku góor kooku su fekkee ne moom par exemple catholique la comme li gën a yaatu fii Sénégal wala mu nekk chrétien mais mu gëm trinité su boobaa du dagan ci ku jigéen ki muy sëy ak moom ku jigéen su dee moom jullit la du dagan ci moom muy sëy ak moom loolu du dagan ci moom quoi léegi nag am na beneen point mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne waaw léegi su fekkee ne léegi góor goo xam ne dafa bokk ci ahlul kitaab maanaam ndax su fekkee ne par exemple nekkul di bokkaale wala mu nekk koo xam ne dafa weddi comme gëm lu mel ni Aysa yàlla la wala mu gëm li ñuy wax la trinité ndax moom dagat na mu sëyeg jigéen boo xam ne dafa gëm ma ne leen nag loolu amul lu koy tere ci alxuraan maanaam amul ba lenn loo xam ne da koo xaraamal ma ne leen loolu amul lu koy xaraamal ci alxuraan su fekkoon ne am na lu koy xaraamal nit mën naa wax ne dafa xaraam mais ku la wax ne dafa xaraam it du la jox benn preuve ci loola ndax dañuy ñëw rek ne yàlla dane wal muhsanaatu mina llaziina utul kitaab kon yàlla foofu jigéen ñi la waxal mais yàlla may leen nag exclure góor ñi ndax waxul fenn ne loolu dafa xaraam yàlla waxul fenn ne loolu dafa xaraam su fekkee nit ki li mu war a gëm na ko te nekkul di bokkaale nekkul di gëm loo xam ne ak weddi la ci boppam loolu tamit nekk beneen point boo xam ne tamit lu mat a bàyyi xel la lu mat a xam la. ok Cheikh kon Cheikh xam naa ñu jox la benn break ndaw rek après ñu wax mbokk yi nga xam ne ñi ngi déglu bu ñu bëggee bokk si bu ñu amee dara la ñu bëgg a laajte wala ñu bokk si waxtaan bi mun nañu woote si phone number bi 212 219 9695 212 219 96 95 wala ñu woote si WhatsApp number bi 347 952 0369 347 952 03 69 ok Cheikh kon waaw. c'est ça parce que ñaari aay yooyu dafa mat a bàyyi. xool daal Cheikh xam naa am nga benn kóol la xaaral ma jël ko. d'accord. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay dégg mbokk bi mën nga wax ñu ngi lay dégg. waaw ñu ngi lay dégg sëriñ bi mën nga wax ñu ngi lay dégg. waaw ñu ngi lay dégg. allo. waaw allo waaw ñu ngi lay dégg sëriñ bi ñu ngi lay dégg. fekkee ligne bi neexul nañ ko kii. waaw Cheikh dafa mel ni kooku xam naa dafa mel ni dégg bi dafa kii. voilà ok voilà ok. léegi xam nga ñaari la xadd kafara yooyu dafa am solo nit ki bàyyi ko xel. bi nekk ci mooy leen surat 5 verset 72 ak verset 73. maanaam dina leeral lu bari par rapport ak li nga xam ne moom lañ daan wax démb ci point boobu. te lii tamit mu nekk lu am solo loo xam ne mooy li may wax tout le temps rek ça veut dire que. alxuraan dafa nekk loo xam ne lu yàlla borom bi détaillé la waaye nag nit ki mën a xam dëgg-dëgg wax mën ko dégg mu leer ci moom maanaam faaw da koy settantal. waaw Cheikh xaaral ñëwaat na Cheikh waaw bisimilah Cheikh xanaa oui allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam ñu ngi lay dégg sëriñ bi.
waaw Cheikh dafa mel ni mbokk bi di waaw woote. su réseau bi neexul waaw réseau bi vraiment. neex amul problème après nga continuer Cheikh parce que. ok léegi nag gis nga comme ni ñu doon waxtaanee nii rek. sujet bi dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. xëy na nag dina bëri lu mu chamboulé des fois ci nit ñi même ba ma ci njëkkee wax it noonu la demee. souvent bëri na ay nit ñi ma koy laaj dina bëri lu muy chamboulé. waaye li am solo rek mooy comme li may wax tout le temps ñun li yàlla wax rek la ñuy wax yem ci. maanaam ñëwuñ di nekk juge wala di wuta taxale wala di wuta yàq wala nangam déedéet dañuy wax li yàlla wax te yem ci. te loolu nag li ci am solo nag mooy képp ku gëm moom mu bàyyi ko xel. baam xool moom naka lay def ba. waaw Cheikh ñëwaat na xaral ma kii ko ba xam. waaw salaamaaleykum. waaleykum. waaw ñu ngi lay dégg sëriñ bi maaleykum. Ama Moustapha man la bu fekkee ligne bi dégg daal. waaw ñu ngi lay dégg bu baax mun nga wax ñu ngi lay dégg. yàlla mu ne Abdou Diouf. waaw Abdou Diouf waaw Abdou Diouf ñu ngi lay dégg mën nga wax rek Cheikh mi ngi lay dégg. c'est ça Abdou Diouf maa ngi lay nuyu lu bare bari. encouragé macha allah jërëjëf. ma ñaanal yàlla aussi. macha allah jërëjëf. yëf yi vraiment ñu ngi leeree ëpp na. si. macha allah jërëjëf. Moustapha. allo. si dama lay wax. macha allah jërëjëf. waaw jërëjëf jërëjëf Abdou jërëjëf xam naa ne ligne bi dafa mel ni connexion bi dafa xawul leer quoi. connexion bi moo kii wul quoi. leen jaajëfal yéen ñëpp. waaw mais sant waaw yàlla. jërëjëf. jërëjëf Abdou jërëjëf. ok Cheikh. xam naa xëy naa peut-être ligne bi moo neexul lool. voilà connexion bi la quoi. mais moom it macha allah ndax moom gis naa ne. émission bi da koy topp lu bare bare ah moom Papa Demba dañuy faral même Guèye Colobane aussi. waaw waaw Guèye Colobane moom day wax ne waxtu yi daa xaw a gàtt moo tax. dëgg la. waaw du bëgg a dagg waxtaan wi. waaw Cheikh am nga beneen koo la xaaral ma jël kii ba xam. bisimilah. waaw asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaw. waaleykum salaam. allo. waaye mi ngi lay dégg ñi ngi lay dégg. non waxal ak moom parce que man du ma dégg bu baax. waaw non ñi ngi lay dégg bu baax soxna si ñi ngi lay dégg. ok waa Cheikh waa mbokk moomu di woote ñi ngi koy dégg quoi. lan mooy problème bi téléphone bi la wala. waaw non xaw ma si connexion bi la je pense bon. mais ku ci woote rek ci whatsapp bi bon yow ñi ngi lay dégg bu baax mën nga continuer rek wax Cheikh dina la dégg te maa ngi lay dégg peut-être yow dañu am retour pour nga dégg ñu mais ñun ñi ngi lay dégg ku woote rek mën nga wax ñi ngi lay dégg bu baax. waaw baax na Cheikh kon allez xam naa ñi ngi jégalu wax mbokk yi nga xam ne ñi ngi woote te kii bi leerul képp ku ci mën a woote si 212 219 96 15 bi tamit aussi dinañ la gën a leer foofu waaw ok bisimilah Cheikh. macha allah sant yàlla. ah mais li ci am solo rek mooy. waaw kii mi ngi ñëwaat Cheikh hold on one second ñu may ko one more chance. li ci am solo rek mooy détail yooyu nga xam ne moom la jàng. Cheikh Mbacke maa ngi leen di ziar. macha allah ñoom la koy delloo. même su ma amul retour aussi yéen a ngi dégg. d'accord maa ngi leen di nuyu bu baax a baax man la Eva. ok d'accord. di rafetlu émission bi macha allah. di wax ne liggéey bi am na solo bu baax a baax. man mii Cheikh Mbacke xam naa temps yi dafa amul jot moo tax sama message yi du ko jot mais dama ko yónnee woon sax laaj ci sujet bi. mais pour wax que ni tontu na ci macha allah tontu na ci. te li ma ci comprendre mooy boo xamee li yàlla jàngale en tant que jullit li la war mooy jël sa ay responsabilité face à situation yi nga xamante ne bu dee yaa ngi ci wala nekkul ci mooy jël say responsabilité ba nga niroog li nga xamante ne moom la yàlla defaat ci ñun. donc loolu rek laa doon participer di leen wax ne ñu ngi leen di gërëm di leen sant. liggéey bi ngeen di def am na solo
bu pare ci ñun Cheikh Mbacké kenn amul fayam. ñu ngi rafetlu bu baax a baax li ñuy defal c'est inestimable. ñu seetantal alxuraan ñuy gën a xam ngëm gi parce que loolu moo ñu ñor ngëm gi. donc jërëjëf di leen remercier encore xam naa ne temps bi di des bariwul. maa ngi leen dégluwaat ci suuf jërëjëf incha allah merci beaucoup. ok jërëjëf Eva jërëjëf merci. macha allah moom kàddu bi am na solo. dëgg la. te li mu wax noonu sax xoolal li mu wax nee na bu ñu envoyé woon na message. pour question. mais yàlla dogal na. jotuloo ko woon. waaw te yàlla dogal na jotuma ko déglu. ok. mais yàlla dogal na jotuma ko déglu te nee na sax tontu dañ question bi ci biir émission bi. dëgg la dëgg te la nee na tontu dañ question bi ci biir émission bi. dëgg la kon wax dëgg yàlla moom Eva kontaan nañ bu baax ci intervention bi mu def. jërëjëf rafetlu nañ ko it bu baax a baax ndax moom it wax dëgg yàlla jamono bu ne. mi ngi topp kii day suivre émission bi aussi wax dëgg yàlla. te à chaque fois presque émission bi su jeexee rek dina envoyé ay réaction ok moom am na yeneen mbokk aussi Thierno Ba moom it nekk foofu ci Gambie. ok moom it dinay faral di def noonu daanaka émission bi saa yu jeexee rek mu envoyé réaction am na yeneen mbokk tamit yuy def la même chose. dëgg la yoo xam ne émission bi saa yu jeexee rek même Hafez Ndiaye aussi. ok moom it dinay def loolu am na ñeneen ak ñeneen ñu koy def ndax damay wax waaw ne. dëgg la Cheikh xam naa ne ma bañ la kii Cheikh am nga 2 minutes am nga 1 minute. d'accord. voilà léegi di wax ne rek beneen numéro WhatsApp bi 718 744 88 47 ku ci yónnee message tamit dinañ ko mun a kii nga xam ne dina gën a leer quoi di xamal mbokk yi tamit Cheikh di la xamal ne mercredi si guddi minuit fii ci heure New York ba 1h show yi nga xam ne ñu ngi koy def dinañ koy defaat en différé foofu dina commencer demain incha allah si minuit si guddi ba 1h quoi chaque mercredi waaw mu nekk jeudi matin. voilà c'est ça maanaam nga xam ne jeudi à partir de minuit mais heure de New York. waaw mu nekk mercredi si guddi bu minuit jotee rek quoi bon dina kii quoi. nga xam ne jeudi bi dugg la. voilà Cheikh am nga 20 secondes xam naa nga tàggoo rek bala ñu affaire bi di dagg quoi. waaw d'accord ba di kontaan bu baax di sant ñi nga xam ne dugg nañ ñëpp. te yàlla dogal naa jotuñoo déggante ak ñëpp ñu koy déglu di la sant yow aussi. di rafetlu lépp macha allah. jërëjëf Cheikh macha allah quoi bay sant waaw jërëjëf Cheikh kon ba suba incha allah ñu ngi leen di nuyu di leen.